asalaamaaleykum. lii am nettali la. jabar bokk. jabar bokk. bu ñu waxee bokk nag dañ cey jublu koo xam ni yéen a bokk dara, moo xam da ngeen a bokk pas-pas wala ngeen bokk jikko, da ngeen mën a def, mën a ànd nuróole lu bari. ndax nit ki mën naa doon sa mbokk te fekk du ngeen bokk dara, waaye nit ki mën ngeen a bokk dara te du doon sa mbokk. golo la woon ak baayam ba mu demee ba am fanweeri at mu ni baay, man kat dama bëggoon a takk jabar. baay ji ni ko kan nga bëgg? mu ne ko man daal xool naa ci tund wi yépp, waaye xar daal laa bëgg, moom laa bëgg a takk. ndax seetlu naa ni xar bët yi rëy na, nopp yi gudd na, te taaru na lool, man moom laa bëgg. baay ji ni ko sama doom, tee ngaa jéem a takk golo ni yow. bu ngeen bokkul deret sax, mu doon golo gu xonq wala gu ñuul wala gu weex, muy golo ni yow rek. golo gi ni ko baay, man daal xar laa bëgg. baay ji ni ko kon baax na, demal waxtaani. mu dem ci waa kër xar, mu waxtaan ak ñoom, wax leen ni dama bëgg seen doom. waaye ñu taksi ba mu sonn, lu nañu laaj ko da ngay indi lii, da ngay indi lee, da ngay indi lële. waaye golo xam na ni amul liñ ko wax, mu découragé dellu ci baay bi ni ko baay, man daal dama koy mujjee bàyyi, ndax ñee liñ ma laaj aw ma ko. man aw ma xaalis, te lu ne laaj nañ ma ko, te mënuma kaa joxe, kon damay mujjee takk golo rek ni man. baay ji ni ko man de waxoon naa la ko. mu daal di dellu ci waa kër golo soxna sa, waxtaan ak ñoom ñu may ko. mu sëy ci kër gi, ñu seetu ba am benn doom. benn bis golo gi ak soxna si ak doom ji ñu toog ci ëtt bi di waxtaan, ab xaj bu rëy tàbbi ci kër gi rek daw wut si leen. waaye seen baay tiit gi mu tiit moom golo gi tëlul doom ji ak jabar ji, dafa jékki-jékki rek tëb ni ñoloŋ ca kaw garab gi ci car bu sori. ba mu ko defee ba mu dal ba ci kanam, mu ni man de bàyyi naa sama doom ji ak sama jabar ci suuf, ndax tiit yër di leen xool rek gisul dara. mu yuux ba ca kaw, xaj bi lekk na sama doom ji ak sama jabar ji. waaye nes tur rek doom ji ne ko bàyyi, ñoo ngi nii. fekk ni ñoom ñaar ñoo ko njëkk a yëg ci garab gi, car bi ci kaw bi ko tiim ci lañ nekk. golo gi toog ba ci kanam, mu xalaat la ko baay ji waxoon ni ko booy takkal golo ni yow. ndaxte mu ni tey jii su fekkoon dama takkoon xar, bu xaj bi ñëwee de dana ko lekk. takk gi ma takk golo nag moo tax ñoom ñëpp raw nañ. mu xalaat ni kon waxi mag mu jub jëfe la sant. kon lépp baa ngi noonu. ndax lii mu wax ànd ngeen ci wala àndu leen ci, ak nu ngeen ko gisee? képp ku ci am xalaat ci li ñuy wax jabar mbokk wala jabar bokk, mën nga ko bind ci commentaire yi, ñu waxtaane ko. jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.